bunu gore nanu waxandoo munu andil Cheikh bu Muhammad mu tal bu rëy ba ku ney jafal mbundul woon yow. salaamaaleykum chers internautes yi nga xamante ni yéen a safoo suñu chaîne bi di Ndiassane TV tey nag dañu nekk ci émission bi nga xamante ni moo di ëttu soxna yi ñu dalal kenn ki nga xamante ni kenn la ci famille bi ñu di ko wax soxna Khady Kounta ñu gën ko xam ci yaataan mu nekkoon fee ci kër Baye Sidi Yaxya ñu bëggoon mu waxtaanal ñu ci soxna Cheikh Bouna May mais balaa loolu dañu bëggoon xam source yi moom xam-xam bi nga xamante ni war nañ ko partager ak moom tey fan la ko jëlee. ginnaaw biñ ko nuyoo ba pare soxna yaataan ñu ngi lay nuyu Kounta. jërëjëf Ndeye Khady maa ngi leen di fay gën a màgg ci fay leen nuyu bu gën a màgg ci nuyoo yi leen ñaanal yàlla itam fi ngeen teg seen tànk foofu la yal na leen yàlla dëgëral ma leen seen barke maam ndax gëstu sa bopp ci topp yàlla la bokk ndax man fi ma jaar ba tey ngeen yaakaar ma ñëw ci man ndax xaw ma dara waaye fi ma jaar moom laa bëgg a expliquer man ma nekkoon xale nekk ci wetu sama baay Cheikh Sidi Yaxya ay gan yu bari daan ñëw dañu fekk si ñu bokk ci bokk gi ma nekkoon ak samay ndey itam kenn ci muy soxna Mintu Maami di yaay maam bu Abdoulatif moo ma yar ak sama yaay Mbarka Butey di yaay Abidine di maami ñoom baaba ci ni ngeen ko gën a gaaw a xame ak Bekaay ma nekk ci seen wet yàlla déggale ma ak ñoom ba kenn ku ci nekk ma xam li nga bëgg su ma soxlaa ci yow rek foofa laa lay jaare dikkin daal tànt ma defal la nàngam nga ne ma waaw ma defal la ko te na nga ko bëggee foo defee ma daal ni ko waa tànt ma ne kenn gi fi ñëwoon démb fan la dëkk fan la cosaanoo mu wax ma la mu ca xam yépp ma capté ko ci sama bopp beneen yoon it ma defaat noonu laa dëkke woon ak ñoom dundee ak ñoom daanaa toog ci wetu mag nit ñuy wax may dégg lu ma dégg it dama naan patt téye du ma wax kenn dara ma jàpp naa ko man dund ci loolu ba yàlla jële ma fa nag ma dem dugg nekk sëy ci dëkk bu ñuy wax Ndeer Naar di sama dëkku maam nga xam ne mooy cosaanu sama yaay fa lay sama yaay jóge fa la sama yaay Mintu Maami jóge ma delluwaat foofu sëyi foofu ba ma demee fekk fa ay mag samay tànt samay nijaay may waxtaan ak ñoom di leen laaj bokk na ci sama nijaay ma xarit bu nag sama xarit la woon dama ko daan laaj sama nijaay yi ci des nekk Ndeer yëpp ak samay tànt di gëstu ci ñoom famille bi ba kenn ku ci nekk ma xam lu bari ci yow bi ma jógee ci loolu dem sëy dellusiwaat ñibbi si Ndiassane fekk sama baay nekk fi mu Cheikh Sidi Yaxya ma nekk ci wetam nekk fi nag ak suñu gawlo bu ñuy wax Buuja Baay ma nag di gëstu nag ci bu baax ci wàllu gawlo yi naka lañu bokkee ak famille Kounta ak lu leen indi seen cosaan fii ak sëñ Abdou Bekaay Kounta moom it doon sama xarit di sama kilifa di sama lépp ma daan koy laajit ci sama bopp naka laa bokkee ci famille bi ak famille bi naka la ñu bokkante moom it mu daan ma ci wax lu bari ma di ko jàpp noonu daal laa dundee ci kër gi ba li ma ci xam néew ak a bari ma xam ko ci ma daan waxtaan ak soxna Ndamba itam mu alaaji Mambu moom it mu xamoon torop taarixu kër gi ñu daan toog di waxtaan may expliquer ma di koy expliquer ci noonu daal ci laa xamee li ma xam ne waka bari li ngeen ma laaj nag ci waa kër sama maam Cheikh Bouna Kounta Cheikh Bouna mi nga xam ne moo waral coow li tey moo tax képp ku sant Kounta tey fii mbaa nga sant fi Serif moo la fi indi ni mu duggee ci réew mi ci gàttal jarul ma di cay jaar yéen ñëpp xam ngeen ko sëriñam magam Cheikh Sidi Maxtaar moo ko yebal mu ñëw ci réew mi war fee dugal diine lislaam war fee tuubal ay jaaxil yoo xam ne xamuñu woon dara ci la ko yebale nag mu ñëw fi ànd ak jaamam bu ñuy wax Bilaal
ak beneen naar damay fàtte turu kooku ñaar ñooñu képp la àndal jóge Bulunwaar ba yegg si Ndanga Kajoor bi mu yegg see Ndanga Kajoor itam fekk na fi ay buur ak i dammeel jëflante na ak dammeel Amari Ngoone Sabel wan na ko ay kiraama ginnaaw bi mu ko wanee ay kiraama nag soxna dammeel Amari Ngoone Sabel yebal ko ci càmmiñam ñu di ko wax dammeel Birima Fatma Cubb ni ko naar bii ma gis de soo ko teralee ñaan ko Kajoor di nga falu Kajoor ci la takkee boole kook ay jaamam ñu takk dem Siin fekk dammeel Amari Ngoone Sabel dafa xare dammeel Birima Fatma Cubb génn ko mu dem buur yi bu ñu musaanaa génn dañuy dem ci seen beneen buur làqu fa mu dem fekk si buur Siin ba mu nekkee buur Siin ba yàlla dogal li ko Seex bu naa ma ñaanal yépp mu gis ko falu dammeel falu teeñ mu ne ko nag damay dem mu ne ko déedéet man damay tuub te boo demee ñi ci sama ginnaaw dañuy tuub te boo demee duñu tuub te kon loolu yaa koy la mu ne wax nga dëgg la ma sax Sidi Maxtaar waxoon dikk na nga xam du jaas ci la tooge nag ni ko waaye man duma dëkk ak buur ndax buur nu mu mënta ma rek di buur maa bëgg fu ma toog ak sama njaboot di fa jaamu yàlla ci la takke fasam ñu ànd ñëw ba Ndanga Kajoor mu ne ko fii laa bëgg fii la ma sama mag waroon sama sëriñ Cheikh Sidi Maxtaar suuf su am barke bu am yërmande ci néew muy Ndanga Kajoor mu taalal ko daay gi tàkk ba jeex tàkk suufu Ndanga kenn mën na laa wax fu mu commencé waaye fu mu yem xamuñu ko bi mu defee loolu dëkk buur Siin ci li ma mag ñi wax buur Siin ni ko yow day sama xarit dëkkal na la sancal na la te góor fu mu nekk dana fa am soxna léegi nag man maa lay may sama jigéen mu daal di yëkkati jigéenam bi ñuy wax Maam Pëye Fay Maam Pëye Fay jigéen la ci buur Siin mu yëkkati Maam Pëye jox ko Maam Pëye moomu nag munu mal na xam naa baayam wante xam naa ne Gàmmu Ngom mooy yaayam ci li ma mag ñi jàngal ne Pëye Fay Gàmmu Ngom mooy yaayam ba mu ko dékkee maam Seex bu naa ma mu indi ko Ndanga Kajoor taawloog moom Fatma teg ci Sidi mi ci déddi gi ci càlle teg ci Abdou Latif mi ca tëgg jum ne Fatma moomu moom la Abdou Latif fekk si Seex bu naa ma mu yëkkati Fatma may ko mu taawloo ci Sidi Xoya ak Mbarka Tuuti Sidi Xoya moo màgg sanc Ndeer Mbarka Tuuti moo jur bu naa ma mu jur sama yaay ñooñu maam pa yaa leen jur yàlla dogal nag Seex Sidi Maxtaar nelaw maam Seex bu naa ma war a dellu jaale ji Seex Sidi Maxtaar ci la ko yebee bi mu yebee maam pa ya dem jaale ji yàgg na fa nag diir ba maam pa ya am fi borom kër ba am benn doom bu jigéen bu ñu wax Xadi Njogos yàlla dogal xiir ko muy war a ñibbi si waat Ndanga Kajoor bi muy ñëw nag ci la wax ne man de maa ngi dellu Kajoor waaye bàyyiwuma fa soxna ci la jaar Ndar bi mu jaaree Ndar fekk fa Chérif bokk ak yaayam baay muy Chérif Moulay bokk ak muum na mi nga xam ne moo jur meññ maam Seex bu naa ma mu ne ko man de damay ñibbi waaye yoruma soxna mu ne ko fekk mi ngi am doom ju tudd Roqay Kumba Sërif moom mu am na doom bu jigéen bu ñuy wax Marème bin Moxdaat mu ne ko kon bàyyi ma may la sama sët bi Marème mu ne ko déedéet man de yaay ji laa bëgg ndax doom ji du bari njaboot waaye yaay ji dina am njaboot te dina barkeel mu daal di koy may maam Roqay Sërif moom mu ñaan ko Roqay Kumba Sërif li tax ñu ne ko Roqay Kumba Sërif Kumba Joor Ngel mooy yaayam moom maam Roqaya Kumba Joor Ngel mooy yaayam Kumba Joor Ngel moomu dinaa dégg ci gawlo yi ñu ne Samba Gala Jéegi mooy càmmiñam ca Fuuta te doomi buur dëkk Fuuta sërif bi jël ko mu am ci Roqaya ñu naan ko Roqaya Kumba Sërif looloo waral gawlo yi Malal Demba topp siwul Seex bu naa ma de Malal Demba Roqaya Kumba Sërif la topp si
ba mu jógee Fuuta ñëw ni Kumba ana sama sang bu jigéen bu ndaw bi mu ne ko sa sang bi de mbokkam jaar na fi ba bàyyam may na ko ba yóbbu na ko Ndànk Kajoor ci la Malal Demba ñëwee Ndànk fekk si maam Roqay Kumba Sërif di ko xalamal nag rek di ko tagg maam Cheikh bu naa ma teral ko defal ko lu nekk mu ne ko nag léegi damay ñibbi maam Roqay na ko bu naa ma man de bëgguma sama gawlu bii dem ndax li may wax neex na ma ci la ko téye wutal ko soxna may ko soxna si nee nañu ma nga dëkk Mérina Dakhar mu ñëw yàlla dogal soxna si war na lor ëmb Cheikh Omar Foutiyou ñëw ak jaaram ñooro rëpp mu ne Cheikh bu naa ma man de damay dem ndax sama sang dugg na ci réew mi ak jiyaatam mu ne ko Malal tee ngaa toog mu ne ko bàyyi rek ma dem bu yàlla dogalee jiyaat bi ma ràcc ci ma dellusi su ma ci ràccul sama soxna si lii mu ëmb mooy sa wàllu njëreet ci gawlo yi ci la soxna si tooge Malal dem yàlla dogal Malal Demba daanu ca xare ba soxnaam soosu am doom muy doom ju góor Cheikh bu naa ma tudde ko boppam muy bu naa ma jabaay moomu moo jur Bekkaay Jabaay moo ànd ak suñu maam Cheikh bu ñëw dëkk si Njaasaan Bekkaay Jabaay moo jur bu Jabaay ak Sidi Jabaay ak Cheikh Jabaay bu Jabaay ci boppam moo ma nettali taarix bi gawlo yi nu ñu jotee ak kunta ñu ne maam Cheikh bu naa ma dafa bëggoon bu naa ma Jabaay ba nga xam ne suñu musaanaa ray gàtt danaan dagg leen ci res wi ak faar gi ngeen lakkal ko bu naa ma Jabaay mu lakkal ko looloo waral ñu naan ku naar yi ku ci xewle faar gi ñu jox pootam bu naa ma Jabaay mii de baayam dundul te maa ko tàggaleeg néegu ndeyam léegi damaa bëgg bu ma génnee àddina na ngeen ko teral na ngeen ko sàkkal wareef boo xam ne ba sama njaboot fu ñu mënti yem ñu koy jox gawlo yi looloo waraloon suñu baay yi ku ci mayewaan sa doom nga yëkkati fos jox gawlo yi ba fa sa xew ku ci sa doom dugg néegu góor nga jox gawlo yi fos woowu dem ba nekk ay junni léegi dem na ba daanaka fos woowu kenn konteetu ko mais gawlo yi li ci gàttal lii nañu seq ak Cheikh bu naa ma ak njabootu Cheikh bu naa ma léegi bi mu dikkee nag ba dellusiwaat ci la jëlaat maam Pëye Fay bi mu ko jëlaatee mu am ci mun munin moomu moo jur xarit baayam ci wulaat kii wulaat bu seyfu la bokk wulaat bu seyfu ay xeexkat lañu ndax seen maam bu judduwaale lu mel ni jaasi ñu daan ni wulaat bu seyfu borom jaasi ji ñoom ñoo gënoon a met ci kunta yi doomu baayam boobu fekk si ko mu yëkkati mun neen may ko mu am ci Mahamed ñu naan ko xaritu yàlla Mahamed moomu moo jur Butey moo jur Mbarke Butey mii ma jàngal xam-xam bi tey moo jur Seybaani Butey moo jur Maxtaar Butey moo jur Mariama Butey ñii Butey moo leen jur ak ku ñuy wax moom na te taawu Cheikh bu naa ma kunta maam Nuut Seydi yaayam kon maam Pëye njabootam a ngi noonu teg na ci yeneen ñaari doomi jigéen waaye dunduñu muy Fatma ak Mbarke mais dunduñu ñaari doomam yu góor yi dunduñu ñaari doomi jigéen di dundule muy Fatma munin ñooñu ñoo meññ Ndeer ak bu sëy ñu bëggoon nga waxal ñu tamit ci maam Roqaya Kumba Sërif moom nu mu tarbiyaa borom këram tey ba am li mu am ni maam Cheikh bu naa ma soxnaam yëpp a ko tarbiyaw ndax yàlla da ko baaxaloon soxnaam yëpp a tarbiyaw ku ci nekk rek ak la yàlla may ndax gannaaw maam Pëye wax naa la histoire maam Pëye léegi ñu maam Roqaya Kumba Sërif moo topp ci maam Pëye bi mu andee maam Roqaya Sërif boole ko ak maam Pëye ñu nekk ci kër gi maam Roqaya Kumba Sërif taawloo si kii moo jur munin yëgul mbooyo Roqaya Kumba ñaar ñooñu daal laa mun a cité ndax man lu ma xamul duma ca xuus xam naa daal maam Roqaya Sërif
moo jur seexal bekkaay moo jur mun muneen yëgul mbooyo ndax seex bu naa ma ñaari mun muneen la am mun muneen bi jur wutaat bu séefu yi ak mun muneen bi nga xam ne amul doom moo yëgul mbooyo mook seexal bekkaay doo bokk ndey ak baay maam roqee kumba sëri fa leen jur nekkoon nag jigéen ju baax jigéen ju yàlla baaxaloon ko yàlla teraloon ko fonkoon itam borom këram bi mu nekk tarbiyewu ko mu su jógee ñu jël maam kii maam ak Koddu Jóob déedéet mu jël maam Coro Juuf maam Coro Juuf moo jur Sidi Maxtaar Coro Juuf Sidi Maxtaar Coro Juuf moo jur Bekaay Sidi moo jur Fatma yaay Aline Sidi Sidi Maxtaar Coro Juuf moom itam ak Fatma maam Coro Juuf daal xam naa moo jur Sidi Maxtaar Coro Juuf mi nga xam ne moo jur yaay Aline Sidi Mbarka Sidi Maxtaar moo jur Bekaay Sidi mi nga xam ne moo jur ñoom kii Bekaay Sidi papa ñoom jaboot na Bekaay Sidi jaboot na xam ngeen Bekaay Sidi waaw moo ko jur moo jur Fatma Coro Juuf moo jur ki ñuy wax kii Bunaama Coro Juuf Bunaama Coro Juuf nag moo gën a àddina ginnaaw baayam ndax maam Seex Bunaama bi muy nelaw dafa bàyyi maam Coro Juuf nekk jigéenu wéru mu bàyyi maam ma Koddu nekk jigéenu wéru mu daal di wax taawam Seexal Bekaay dénk ko jabootam ne ko sama ñaari soxna yi mu ne ko maama Koddu mi bu amee doom mu ne ko tuddal ma ko Seex Bunaama Seex bu sama mag ji ma jël si woon te des fii mu ne Coro Juuf bu amee doom moom mooy Bunaama Coro Juuf wante amul doom ci ndaw la dem Bunaama Coro Juuf amul doom kooku maam Coro Juuf a ko jur ci doomam yu góor daal xam naa Bunaama Coro Juuf xam naa kii Sidi Maxtaar Coro Juuf maam ma Koddu nag mi ngi bokk ci waa kër Lat Joor ci néeg boobu la bokk doomi buur la dëkk Kajoor gi amoon barke lool itam war fa kàlla macha allah di doomi buur waaye bëggoon nit lu baax lool di wër góoru yàlla ba yàlla suñu borom bi boole kook suñu maam Seex Bunaama taawloog moom maam Xalifa teg ci Abidine Zeynel Abidine teg ci caat Cheikh bu Mouhamed Kunta mi ñu sancal Njaasaan Kunta gi noonu ñetti doom yooyu ak maam ma Koddu ci sama xam-xam bu gàtt maam ma Koddu xaw ma yaayam ma Koddu Jóob rek laa ci xam nee nañu dem ci njóobeenug Lat Joor gi la bokk wante xaw ma nag yaayam wax dëgg yàlla suñ ma jàngal daal fi ma yem foofu la. macha allah soxna Khady Kounta kontaan nañ ci leeral yi macha allah ndax leeralal nga ñu ki nga xamante ni mooy suñu maam Cheikh Al Bounama ni mu def ba ñëw fii nga xamante ni moo di Sénégal ak ñamu àndaloon leeralal nga ñu tamit soxna yi nga xamante ni ñoom la dencoon te mu xamee leen woon fii ci Sénégal ku ci mel ni maam Paya Faye ak suñu maam Roqee Kumba Chérif ak maam Coro Juuf ak ki nga xamante ni mooy maam Koddu Jóob ni ñu nekkee woon ci kër gi ak seeni njaboot ak ni ñu tarbiyaa seen borom kër macha allah leeral yi am na solo. ñu ngi leen di jox dig daje fii ci Ndiassane TV ci ëttu soxna yi. bu nu goree nanu waxandoo. munu andil Cheikh bu Muhammad mu taal taal bu rëy ba ku ney jafal mu dul woon yow.